أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu bu baax ñu leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm ak tawféex ak sutura yàlla na sunu borom boole nu ko defal yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci Set Xel TV noo ngi nuyu ñëpp ngeen ku nekk nu jox la wàccuwaay bi nga xam ne moom nga yellool nu fas yéene tàmbale ak yéen waxtaan woo xam ne rek dañ koy jëmale ci tabaski ak yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam bu ñu xamlee tuuti ci moom rek daa di teg sunu baaram ba beneen yoon bu soobee yàlla nu dellu siwaat ci yonent yàlla Ibrahim kenn la ci yonenti sunu boroom yi ginnaaw bi nga xamee ne moom mooy yónni yonent yépp ca nam gën a mate moom sunu boroom subhaanahu wa taala dafa am kum jël ci yonent yooyu nga xam ne mooy ki ci gën muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag yonent yàlla Ibrahima la def mu nekk baayab yonent yépp moom la ñuy woowe abul anbiya bàyyi yonent yi nag tekkiwut ni def leen a jur waaye waxiin la naka noonu it juróom ñi suñ boroom tànn ne ñooy ñi gën a dogg ci yonent yi yonent yàlla Ibrahima nii ci la bokk ginnaaw bi mu ganee àdduna nag ca fam ganee àdduna moom xamuñu woon jaamu yàlla booba buur lañ amoon bu tuddoon Namrud bi mu juddoo nag fekk way juróom yi nekk ca loolee moom ci am xunt la ko ay way juróom yare maanaam fa la màgge bi mu demee ba ràññee nag génn ca xuntuma bis muy waxtaan ak way juróom yooyu ndax comme moom ab yonent la nara doon faw rek sunu boroom dana ko wutale ak nit ñi ci la ko may xel moo xam ne dana war a mën a xalaat bés lay waxtaan ak yaayam balaaj ko yaay kan moom yaayam xamal ko ne man sa yaay maay ki la moom mu laaj yaayam yow yaay kan moo la moom yaayam ne ko man sa baay moomu moom naka noonu mu laaj ko kan moom sama baay la yaayam ne ko lii ngay wax nag du waxi xale bés mu toog ak baayam laaj ko laaj yu mel noonu ba egg ci ne ko baay yow ku la moom mu xamal ko ne buur bi nekk ci dëkk bi mooy kil ma moom comme ko laajee buur boobu nag kan moo ko moom ci la ko bàyyam fitnaal ba tey moom it mu xamal ko ne rek lii ngay wax du waxi gone xel moom nga xam ne nag moom la ko yàlla may ba nga xam ne war naa xalaat ne moom Ibrahima ci boppam am na ku ko moom ba mu génnee ca xunt ma nee nañu guddi la génn daa di gis biddiw yi ci asamaan yi mu jàpp ne kon biddiw yi nekk ci asamaan si ñooy boroomam ab diir gisatul biddiw yi mu gis weer wi mu xam ne weer wi gën a leer mu jàpp ne kon weer wi mooy boroomam bi guddi gi gënee sori weer wi génn tut bi bet setee mu gis jant bi gis ne moo ëpp ak leer moo gën a yaatu mu jàpp ne kon ba tey jant bi mooy boroomam ba ngoon jotee jant bi sox mu xam ne kon jant bi it du boroomam mu xam le ne daal moom bëggul boroom boo xam ne day feeñ ak nëbbu foofu it ci mbaaxu suñ boroom mu xam le ne daal ki nga xam ne moo sos asamaan si def ci jant bi ak weer wi ak biddiw yi kon kooku jàpp naa ne mooy sama boroom daal di xamle moom Ibrahima nag ne sama boroom bul ma gindiwut danaa bokk ci ñi nga xam ne dañoo réer kon nga xam ne tàmbali naa am ak ubbeeku ci xel mi ko suñ boroom defal ndax yonent la war a doon bu ëllëgee way juróom yi nag loolu nga xam ne moom lañ doon dund te xamuñu woon jaamu yàlla ñoom buur ba ñu nekk doon rek lañ xamoon jàppoon nañ ne it mooy ki gën a màgg seen yàlla ya nga xam ne moom lañ tabaxoon ca bërëb yi ñu nekkoon doon ko jaamu
amoon na yàlla yu ndaw yuñ doon defar yoo xam ne dañ ko doon wecceeku di ko jënd di ko yóbbu seen kër yi seen biir néeg yi di ko fa def immeuble. Ibrahima nag bés baayam jox ko ci lu bari ngir mu war a génn dem jaayi ci mbedd mi, maanaam ambulant. waaye bu génnee rek doon na dem suba ba ngoon te du jaral, ndax la muy xal di wax mooy kaay leen jënd yàlla joo xam ne amalul kenn njëriñ, xanaa kay moom mooy jëriñoo ki ko jënd, ndax boo ko teggee ci benn bërëb mënu fa yëkkatee boppam. nga xam ne suba ba ngoon daal di sikkal seen yàlla yooyu ak di ko ëyeybal ca la nekkoon. waa dëkk bi yépp bañ xamee loola boole ko baayam, ci la mujj nag jaayloo xatu ko kooku, waaye xam ne Ibrahima mi daal am na lu nekk ci moom. dund gi nga xam ne nag ci la wéyoon doon ni dunde ak waajuram, xam naa bu ñuy ñëwaat ci ñaareelu partie bi foofu la ñuy tàmbalee. bëgg ngeen jàpp waxtaan wi rek mooy tax duñu bëgg di guddal. mu ko defee kon noo ngi teg suñu baaram fii rek beneen yoon ndéem soob na yàlla. bu ngeen fàtte di partage vidéo yi ak abonné.